asalaamaaleykum wa rahmatullah waa daara ji ñu ngi leen di ziar ñu ñëw suñu bind ci Faakihatu Tulaab mu mel ni ñu ngi doon jàng charte yi waxoon nan leen ko dañ leen koy répété waatal ñu ñëw ci pour ñi nga xam ne bëgg nañ ko jàpp. première charte bi ci tariqa bi mooy muqaddam bi joxe tariqa bi na doon ko am ndigal na am izn te moo di ijaaza. ñaareelu charte bi mooy taalibe bi koy jël bu mu yore benn werd na doon ko wéet summeeku ci mboolem sëriñ sëpp ak werd yan yor tariqa bi doo ko jël di ko booleeg beneen bi. ñetteel ba mooy doo ziyaara wali wuy dund ak wu dee wu génn àdduna ak wu génn ak wuy dund wudul aw tijaan wudul bu tijaan doo ko ziyaar. ñeenteelu charte bi mooy da ngay taxaw sharia ci mbir mu doon di julli ca mbooloo ma loolu mooy ñeenteel bi. juróomeelu charte ba maanaam boo ko doon ci ñeenteelu charte bi bëgg sidna cheikh bëggeel gu du dog ba ngay dee. juróomeelu charte ba mooy nga jox cër ormal xalifa sidna cheikh yi lépp bépp cër boo joxoon sidna cheikh nga jox ko ay xalifaam. muqaddam yi nga xam ne nekk nañ ci tariqa bi nga di leen liggéeyal loolu mooy juróomeelu charte bi. léegi tey ñu ngi commencé ci juróom-benneelu charte bi mooy wa adamul amni bi makrillaahi li nahyihi an amni makrillaahi. wa adamul amni nee na ñàkk wóolu bi makrillaahi ci pexem yàlla ci charte tariqa bi lu bokk. lu tax li nahyihi ngir tere gi ko yàlla tere fala yaamunu makrallahi ila alqawmul xaasirun. ana am ni makrillahi maanaam ci ñàkk wóolu pexem yàlla. wa adamul am ni maanaam ñàkk wóolu bi makrillahi ci pexem yàlla li nahyihi ngir tere gi nga xam ne yàlla tere ne ana am ni makrillahi ci bañ a wóolu pexem yàlla. waaw yàllaa ko tere. yàlla nee na ñuy wóolu pexem yàlla ñooy gaañu perte ñi. waaw loolu la te jëlaay de kooku mooy juróom-benneelu charte ba. juróom-ñaareelu charte bi góor gi ne wa minhu janba cheikhi an la yasdura sabbun adawatun wala buxdun jara da ngay xaddam ba tey. waan laa yasdura ak du jóge mooy du gongee ko min u nee na tukkee ca taalibe ba sabbun ak ŋàññ adaawatun ak nooneel wala buxudun waxuma mbañeel jara boo xam na daw na jan ba cheikh ci wàllu sëriñ bi muy Cheikh Ahmad Tidiane nga fexe ba doo ŋàññu sidna cheikh doo ko noonu doo ko bañ. loolu mooy juróom-ñaareelu sàrt ci tariqa bi. juróom-ñetteel ba mu ne minha luzumul wirdi lil wafaati wal ictiqaadu bi shurutiyaati. minha bokk na ci sartu tariqa bi luzumul wirdi maanaam taxoo werd wa lil wafaati ba keroog ngay génn àdduna mooy juróom-ñetteelu sart nga taxoo werd yu ba keroog ngay génn àdduna. wal ictiqaadu nee na ak nga gëm fas bi shuruti ci sart yaati boo xam ne dikk na charte bu ñu la wax ci tariqa bi rek nga gëm ko. waaw gëm si Ahmad Tijaani am pas-pas ci tariqa bi bañ a wedd dara bañ a di nga dara ci tariqa bi. kon juróom-benneelu charte bi ci tariqa bi mooy bañ a wóolu pexem yàlla. ñaareelu charte ba mooy bul ŋàññi cheikh bu ko noonu bu ko bañ. nee na juróom-ñetteelu charte bi mooy nga taxoo werd yu ba kere ngay dee. juróom-ñeenteelu charte bi mooy nga gëm te fas bépp charte boo xam ne ñëw na ci tariqa bi. mooy juróom-ñeenteelu charte. fukkeelu charte bi mooy kasa salaamatu min antiqaadi aazana allahu min al inaadi. kasa ni ko noonu assalaamatu mucc min antiqaadi ci diingat wala weddi maanaam di weddi cheikhu Tidiane wala nga di ko diingat nangam cheikh ko nga wax nga naan ànduma ci man di commentaire. Seydi Hadji Malick mu ne aasana yal na musal ñu allahu yàlla min al inaadi ci ndëngte dëng yal nañ ci yàlla musal. nee na loola mooy fukkeelu charte bi ak benn mooy
wal yakuni tilmisu masuuna zikar min qudwatin aw man lahu l isnu yuqar waaw wal yakun na nekk tilmisu taalibe bi masuuna zikri di ku ñu jox ndigalal zikar ndigal loo xam ne min qudwatin mu ngi tukkee ci suñu roy waayoo muy Cheikh Ahmad Tidiane aw man wala ka nga xam ne la oo ñeel na ko al isnu ndigal yuqar boo xam ne aji sax la yuqar way wee tax mu sukkoon ko yuqaru la waroon a doon mais way wee tax mu sukkoon ko su boobaa da ngay shidda raagi yuqar waaw maanaam ndigal loo xamante ne lu sax lay doon waaw lu ñu saxal nga xam ne ci Cheikhu Tidiane lay jóge waaw waaw loola mooy fukkeelu sart bi ak juróom fukkeelu sart bi ak benn waaw moo nekk noonu